ànd ak Mbathio Ndiaye. dama wax ànd ko ak Mbathio Ndiaye. da ngay aram fa xam lépp du commande bi. wax nag lu may waxati lu may tabarkala tële wax nag Sala Sow ci mbaaxam Sala Sow ci gore Sala Sow ci mën sañse Sala Sow ci mën def lu baaxam Sala Sow ci mën teraanga kenn ku ne nag xamal na ko te nag bu ñu wax loolay dëgg de. ay na ñëpp wax ko dëgg de. yàlla doole seen jàmm seen jëkkër yi yéen yàlla booyee yàlla leen yàlla sokkorloo ak ñoom ñu asamaan lii ma yor ñaar fukki junni njële ñeent fukki junni njële taal macha allah li nga wax lépp rafet. juróom benn fukki junni njële taal téel juróom ñett fukki junni njële téel téeméeri junni njële téel téeméeri junni ak ñaar fukk téeméeri junni ak ñeent fukk téeméeri junni ak juróom-benn fukk téeméeri junni ak juróom-ñett fukk 1 million bi ñu la xam nga nu mu tudd Mati Ndiaye sama waa ji dama ngi ci gàcce bi sama intellectuel du haut niveau bi waay bu ko guddal waay. ba jaay moom la jox million dimbali ko jox ko boîte. Aïcha koy nangu. boîte bi ma yor. million gu Aziz Aïcha moo koy nangu. di
kër bu la sagalee. garni bu la joxee des boules de chocolat. waaye bañ ko garnir avec des boules de chocolat. dama ci ñëf pendant Geletal lii ma yor c'est un cœur de boule de chocolat waaye pendant bi ci nekk tabarkalla macha allah chaîne la ay ses boucles d'oreilles en diamant xam nga lu ko tuddee diamond nee na ay Rasoul la ko jox un cadeau d'accouchement tàccu leen lii ci un cadeau d'accouchement tabarkalla macha allah ndax accouchement dafa métti accouchement dafa saf accouchement dafa doy waar nee na moo ko takkal pendant bi fu jamono bi bulletin de naissance yaa ngi fi extrait de naissance yaa ngi ci biir tabarkalla macha allah passeport ñeent fukki junni juróom-benn fukki junni juróom-ñett fukki junni téeméeri junni ay Rasoul sa jëkkër sa yaay nee na xam na ne sax nag tabarkalla macha allah waaye nee na institut yaa ngi fi xammaam yaa ngi fi tabarkalla macha allah noppalu ruy yi banaa bayee def na sëlu yaago mootuma téel mama la póot ma ca baax na la ba tax def na sëlu yaago ak mari ak xadirin ak jirin bi ak jaan nee na ko mati yaay teg ci sël yi nga xam ne moom lay rogale sëtë yóbbu na ay sa toog wala jàkkaarloo moom ngeen